حياتنا وإليه waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne وإلى الحساب فاذهبي الحشر حق فاخشعي قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي يا نفس توبي وارجعي mbokk yi bi mooy bindub ñaar téeméer bi ak juróom-ñett numéro 208 ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xaritu borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu yàlla boole ci jaamam bi muy gën a gërëm ci jaamam yi ba tey ñi ngi ci histoire yonent yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam ak dars yi nga xam ne moom lañ ci jàngate ci xam fan la ñuy teg suñu tànk ba doon xaritu borom bi tabaraka wa taala ñu agsi woon ba fi borom bi di nettalee nag yonent yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam bi mu laajee borom bi ne ko dama laa bëgg a gis borom bi ne ko nag mënoo maa gis waaye xoolal montagne bi maanaam bu fekkee ne moom borom bi feeñu na montagne bi mën a des rek danga ma mën a gis waaye bu fekkee montagne bi mokk na doo ma mën a gis ndaka borom bi feeñu montagne bi rek montagne bi daal di mokk Muusa alayhi salaatu wassalaam daal di xëm bi mu xëmee ba xiqi mu daal ne subhaanak tubtu ilayk wa ana awwalul mu'minin yow borom bi man de tudd naa sak sell man de tuub naa delluwaat ci yow moo tax gis nga borom bi léeg-léeg dalay won ay kiimtaanam yoo xam ne day tax nga gën a dellu ci borom bi tabaraka wa taala moo tax kuy xool ci kiimtaani borom bi xool yi muy def yu yéeme loolu day tax nga gaaw tuubaat dellu ci yàlla gën a gëmaat loolu da koy gën a yokk ngëm bi mu waxee loolu nag suñ borom daal di ne ko qaala ya Muusa inni stafaytuka ala nnaasi bi risalaati wa bi kalaami fa xuz ma aataytuk wa kun min ash-shakirin mu ne ko yow Muusa man de maa la tànn ci nit ñi ci samay leetar mooy téere boo xam ne dama la koy jox nga dem jàngal ko nit ñi muy tawraat ndiki noonu ma tànn la wax ak yow wax ji borom tabaraka wa taala moom Muusa yàlla da ko defaloon borom bi di wax muy dégg direct bi muy wax ak moom lii moom ñooy wax direct nga xam ne amul intermédiaire moo tax ñu tuddee Muusa kalimullah mooy ki nga xam ne dafay wax ak yàlla
moo tax yàlla ne maa la tànn wax ak yow kon nag fa xuz ma aataytuk wa kun min ash-shakirin lii ma la jox na nga ko jël muy téere bii nga dem nga jàngal ko say nit waaye nag na nga bokk ci ñi nga xam ne dañuy sant téere yooyu mu ko jox nag muy tawraat boobu wa katabna lahu fil alwaaxi min kulli shay maw'izatan wa tafsilan li kulli shay yàlla nee na ma bindal ko ca àlluwaye muy téere yam ko jox muy tawraat nee na ma bindal ko ca ak waar akub détail ci mbir yépp yu aju ci atte yaag ya ñuy soxla yépp daal ne ko nag fa xudha bi quwwa na nga ko jël ci doole mooy na nga ko jël ci dogu liñ la ci digal na nga koy def liñ la ci tere na nga koy bàyyi te na nga ci woo nit ñi nag woogoo xam ne da nga ci am ak dogu wa kun min ash-shakirin na nga bokk fa xudha bi quwwa wa'mur qawmaka ya'khudhu bi ahsaniha nee na nga digal it saw nit nañuy jël lu ci ne la ci gën a rafet wax ji sax bu fekkee ne dafa am ñaari maanaa bii moo gën a matale moo gën a rafet bii moo gën a kii nañ jël bi gën a rafet sa uriikum daaral fasiqin ne ko ñi nga xam ne dañuy génn topp di mooy yàlla danaa la wan seen kër danaa la wan seenu mujj sa asrifu an ayati alladina yatakabbaruna fi l ardi bi gayri alxaq ne ko sama aay yi danaa ko wëlbati ba nga xam ne ñi nga xam ne dañuy rëy-rëylu ci kaw suuf duñ ci mën a jariñu looloo tax daa bokk ci mbugal yi borom bi tabaraka wa taala di mbugal ñi rëy-rëylu mooy day def duñ mën a dégg ak njub danañ la dégg booy wax de waaye duñ ko mën a jariñoo moo tax mu ne wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha buñ gisoon lépp luy kéemtaanit du tax ñu gëm duñ ko gëm wa in yaraw sabila rushdi la yattaxiduhu sabila buñ gisee yoonu njub duñ ko nangoo jël mu doon seenu yoon wa in yaraw sabila al ghayyi yattaxiduhu sabila buñ gisee nag yoonu ndëngte yoonu caaxaan yoonu yi bokkaale yooyu moom la ñu nangoo jël mu doon seenu yoon loolu yàlla moo koy mbugale ku ko soob jaamam ci sababu su rëy-rëyloom ci bañ a topp dëgg ak sababu weddeem moo tax mu ne zalika bi annahum kaddabu bi ayatina wa kaanu anha ghafilin ñoom dañuy weddi samay aaya loolu tax yàlla faye leen loolu kon daa bokk ci mbir yi gën a doy waar mooy nit ki di bon ba àgg ci yàlla kas ci xolam ba nga xam ne lépp luy mbaax duuti ci dugg yàlla daf ko koy day dox digganteem ak mbaax lu baax duut ko bëgg lu bon rek lay bëgg ki nga xam ne nag day góorgóorlu moom yàlla safaan bi la koy defal mooy dafay rafetal ci xol bi lépp lu baax ngëm yàlla julli woor tudd yàlla digle lu baax tere lu bon waaye lépp lu bon yàlla daf ko koy bañloo moo tax mu ne habbaba ilaykum al iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaykum al kufra wal fusuqa wal isyan yàlla moo fop ngëm yàlla bëggloo leen ko daan koy rafetal ci seen xol nit ki dem ba nga xam ne lépp lu baax rek da koy mën a accepter daf koy bëgg waaye lépp lu bon daf koy mën a sori ndax daf koy bañ loolu mooy xol buy dund waaye ka nga xam ne moom dafay réeréelu ci kaw suuf di yàq ci kaw suuf di weddi borom bi tabaraka wa taala day àgg ba borom bi faye ko wëlbati xol ba nga xam ne du wutu jëm ci lu baax bu toogoon fii dégg nga taal alxuraan day dem parce que da koy lëjël waaye bu toogoon fii dégg nga taal musique mu jóg fecc ndax loolu la bëgg moo tax mu ne wa in yaraw sabila rushd laa yattaxiduhu sabila buñ gisee loo xam ne maanaam caaxaan dëgg la duñ ko topp buñ toogoon fii gis ngay conférence duñ toog dañuy dem ñuy julli duñ ànd ak ñoom du julli si ci jàkka ji waaye masalan fecc ma mën nañ faa fanaan wa in yaraw sabila al ghayyi yattaxiduhu sabila yàlla nañu yàlla musal ci loolu suñ borom tabaraka wa taala bi mu joxee yonent yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam téere bi muy tawraat daal koy digal nag mu war a dem jottali ko aw xeetam
nattoo na nag yonent yàlla Muusa am nattu mooy nitam ñam fa bàyyi am fa ku ca nekk koo xam ne Saamiri la tudd kooka wuutu na yonent yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam fexe ba réeral ñu bari ca ñu àndoon ak moom yonent yàlla Muusa bi muy dem mbokkam mi tudd Haarun moo yonent yàlla Muusa ñoo bokk ndey ak baay ñenn ñi sax ne moom Haarun moo mag moom la fa bàyyi qaala ya Haarun uxlufnii fi qawmi wa aslih wala tattabi' sabil mufsidin ne ko yow Haarun wóotuma ci sama nit te na nga di jubal di defar seen diggante di defar te bul topp mukk ñuy yàq ku fi nar a nekk di yàq bul ànd ak moom aw yoon waaye na nga ko aaye na nga ci def sa kem kàttan pour loola jóge fa yonent yàlla bi mu ñëwee Muusa ñëwee fii ngir dig bii nga xam ne moom la ko yàlla joxoon muy 4 fukki fan yi ba yàlla wax ak moom jox ko tawraat yàlla ci boppam moo ko bindal boppam ci loxoom loolu xadiis boobu mi ngi ci Sahih Bukhari tawraat yàlla ci boppam moo ko bindal boppam ci loxoom dat koy jox Muusa bi mu ko joxee Muusa alayhi salaatu wassalaam waaye nag borom bi daal di koy xabaar afaa muy àgg ne ko inna qad fatanna qawmaka min ba'dik wa adallahum Saamiri ñun kat fitnaal nañ saw nit ci sa ginnaaw mooy nattu nañ leen natt boo xam ne ay nit dem nañ ba bàyyi yoon wa nga fa bàyyi woon topp yoonu ku sànk wa adallahum Saamiri waaja tudd Saamiri sànk na leen Saamiri lu mu def Saamiri benn waay la woon boo xam ne yonent yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam ba ko Jibril dikkalee ca géej ga pour mu war a dóoru yat wi ci géej gi pour ñoom ñu jàll moom yàlla def na mu gis fasu Jibril yi fi muy jaar mu daal di gaaw tibb ci suuf soos bi mu ci tibbee nag moom la naan fa qabattu qabdatan min athari rasul loolee mu tibbi woon foofu nag moom la ñëw daal di leen di defaral aw nag woo xam ne dana leen seen takkaay yi nga xam ne moom ngeen donde ci Firawna ak ñi ngi ak waa ban ak kii mbokkam yi takkaay yooyu ngeen di jox ma defar ci aw nag bi mu ci defaree aw nag ba nag wi mu daal ci sànni lam tibboon ci jeexantalu fii Jibril jaaroon ndaka mu ko ci sànni rek nag wi mel ne day mboo comme ni nag di defe na mboo loonu nag wi moom it di def kàddu googu moo tax mu ne fa axraja lahum ijlan jasadan lahu xuwaar mu génneel leen aw yëkk mooy aw nag woo xam ne dañ koo defar woo xam ne day mboo ba mu leen defaralee nag wi ba pare mu ne leen nag wii nii mooy borom Muusa fa qaala hada ilahukum wa ilahu Muusa kii mooy seen borom moom ngeen war a jaamu niki noonu mooy borom Muusa moom la war a jaamu waaye Muusa fana si Muusa da ko fee fàtte dem di ko wëri feneen la muy wëri mi ngi nii indil naa leen ko ñoom it ñu daal di digg waxi kooku di leen réeral ñu daal di tàmbalee jaamu nag woowu ñu tàmbali di wër di ko jaamu mooy di sukk ci nag wi su jootal ko di ko ñaan foog seen xol yi aj ko jàpp ne lii mooy seen borom subhanallah waajooju xoolal lim def yonent bi yàlla Muusa xeex ba génnee nit ñi ci lan ci bokkaale ak jaamu lu dul yàlla dem rek luy tolloog 4 fukki fan waajooju fexe na ba dugalaat ñooñee yonent yàlla Muusa génnee woon ci bokkaale wala yu mel noonu mu dugalaat leen ca loolu liñ ciy dégg mooy ndekete wóote xam-xam buy raar rek borom xam-xam yi bu ñuy xaw a ñàkk ci xeet wi rek xeet wi dañuy demaat bay duggaat ci bokkaale te duñ koy ndax ña leen i sànq dañuy ñëw indi ay lënt yoo xam ne ca la ñuy fexe ba dugalaat nit ñi ci bokkaale ñuy defaat lu wuuteeg la yonent ya doon digle
la yonent ya doon xeex pour mu jóge fa ñu indiwaat ko ba pare nag jàpp na ñoom ñi ngi tege ci yoonu yonent yooya fekk ay bokkaale la ñuy kiyaat. kon li ngay jànge foofu bokk na ci ne yow mi bëgg doon xaritu borom bi tabaraka wa taala bokk na ci li la gën a gaaw ci may la ko mooy nga fexe ba jàng ba doon borom xam-xam bu mag taxaw di woote ci yoonu yàlla di leeralal nit ñi wéetal yàlla ak lan mooy bokkaale ba kenn du réer bay duggaat ci bokkaale nga xam ne yow da ngay taxaw rôle boo xam ne da ngay tax ba kenn du mën a doon am saamir yi ci xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu kon ki bëgg doon xaritu yàlla na jéem a fexe def rôle bu mel noonu bi loolu amee suñ borom bi tabaraka wa taala yedd ñooñu ni afala yarawna alla yarji'u ilayhim qawla wala yamliku lahum darran wala naf'a xanaa ñoom gisuñ ne lii ñuy jaamu buñ waxee ak moom du leen tontu parce que da leen déggul sax ba leen ñu tontu aw nag rek la aw kii la aw estati rek la wala yamliku lahum darran wala naf'an te mënalu leen yorul seen njariñ yorul seen lor ñoom ñoo ko tabax wàcc fii mënu leen a fegal lor mënu leen a indil njariñ kon loolu amul woon benn njariñ bañ koy jaamu moo tax loo gis ñu koy jaamu lu dul yàlla di ko bokkaale borom tabaraka wa taala ka koy bokkaale yàlla xelluwul waaye bu xell woon utilise xelam dana xam ne loolee bu ci jàngat xam ne amulu ko njariñ amulu ko it lor loolu yàllaa ko yoreel jaam bi lu lay loo xam ne yorul sa njariñ yorul sa lor noo koy jaamu kon borom bi rek moo yeyoo ñu jaamu ko kon foofu la ñuy yemoon ko tey insha allah ba ñëwaat àggale histoire boobu subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk lillahi fil yawmi alladhi jama'a al-khalaiq fasma'i lillahi fil yawmi alladhi jama'a al-khalaiq fasma'i hadha al-kitab kitabuhu yahdi يهدي إلى المتورع يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي لله حمدا فاشكري لله حمدا فاشكري وعن المهالك فارجعي